nañ la lépp loo xam ne rek dafay daal di ruusee comme ay kàddu dippee ci li nga jógee ci ki nga xam ne moo nekk njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye autorité sénégalais yi fa teew yëpp dinañ àdduwaat rek daal di ci jëm waaye laataa ñu yegg ci loolu bu ko defee rek bàyyi Abdoulaye donc l'histoire de Thiaroye 44 date de commémoration bi daal di dellusiwaat ñu koy donc fàttalikuwaat tey jii bés bi nan nga ko dundee. waaw di sant yàlla rek. di gërëm gouvernement Sénégal bu bees bi. d'accord di leen encourager. di encourager le président de la République et son premier ministre. ak le gouvernement du Sénégal ak état du Sénégal. ndax xam naa ni bu fekkoon ne Senghor Léopold Sédar Senghor def na li mu war a def. tey ñuy dañ koy dépassé duñ nekk fii. su fekkee ne Abdou Diouf defoon président Abdou Diouf defoon na la mu war a def. ci Thiaroye 44 bii. tey dañuy dépassé du ñu agsi fii. su fekkee ne maître Abdoulaye Wade président de la République defoon na li mu war a def. tey Thiaroye 44 bi dañuy def leneen mais fii du ci fekk fii. bu fekkee ni Macky Sall tam def na li mu waroon def tey fii dañ koy dépassé. d'accord waaye nag loolu lépp bi mu amee. Thiaroye 44 mënu ko réussir mukk. tey ñi dama ni li ñuy wax tirailleur africain la. du ak tirailleur sénégalais. d'accord parce que bu ñu naxee dañuy wax tirailleur africain ñi fi dee. dafa am ay burkinabé am ay malien. am ay gambien. ak ñeneen ak nigérien. ay nationalités yu wute. même ba Cameroun. dañ fi dee. ñu tuddee ko ñoom au lieu ñu tuddee ko. tirailleur africain ñoom ñu dem tuddee ko tirailleur africain. Sénégalais. soo demee ci kaw Mongué Betty. benn Camerounais écrivain bu mag qu'on appelle Mongué Betty. le Thiaroye Terre Rouge. le Thiaroye Terre Rouge. ci Thiaroye Terre Rouge boobu Mongué Betty. soo ko liiree ci page 43 ay 24. dina la xamal lan mooy. tirailleur africain. d'accord parce que bu ñu yemee rek ni tirailleur sénégalais motivation bi mu war a am. du ko am engouement bi mu war a am du ko am. moo tax il faut comme fii la hôpital kii la cimetière yi nekk armée li fii la nekk. dama bëggoon ni nga xam ni état la ñu yor. impliqué et intéressé chaque année ñu ñëw feete ko ànd ak président bi fii nekk. parce que président yi fii nekk yëpp dañuy dem. mais état bi day des. Mali day des Mauritanie day des. Maroc sax day des tey Maroc ci la bokk. réew yooyu yëpp dañu war a dajaloo di jógandoo di dalandoo. pour affaire bi dem kanam. mais bu ñu ko tegee uniquement ci Sénégal muy éviter ku mel ni ba président Gambie mu ñëw. Mauritanie war a ñëw. Mali war a ñëw. ñooñu li leen téye ñëw man xam naa ko parce que dañu nekk ci benn problème bu xaw a difficile. mais la boo xoolee tirailleurs sénégalais yi. li ñuy wax tirailleurs sénégalais maliens yi ñoo ci gën a impliqué. d'accord les Maliens. le premier officier Sénégal. africain c'est un malien. le premier gradé africain c'est un malien. ñooñu dañ ci saf xorom. président bi nag dañ koy gouvernement bi ak président de la république ak son premier ministre. dañ leen di encourager di leen féliciter ni lii ñu def tey ñam waran bu ñu ko defoon tey dépassé nañu fii. mais ñam waran defuñu ko. ndax lu tax defuñu ko mooy leen rek. muy lan ku ci dem retraite dem nga France. kuñ ci gagné dem nga France. d'accord ndax mënoo xeex ak France. ci li nga xam ne dañ laa tooñ baalu leen ba pare dem dafa dëkk. boo gisee ñii fi nekk tey. dama gëm ni. suñ demee nag xaw ma liy xew. mais gëm naa ni ma leen gis ñu defe nii. yàlla du def ñoom ba ñu génn ci réew mi dem France dafa dëkk. kon war nañu mën a jàkkaarloog français yi. wax ak ñoom lu waral Thiaroye 44 bi. sensibilité sénégalais yëpp. toute sensibilité confondue africaine. confondue war na Thiaroye 44 war na intéressé ndax boo xamul fa nga jógee doo xam fa nga jëm. France tubaab bi li mu def ci ñun. créé fi ay comptoir. créé fi lu ne def na ko fi pour torturer les africains yi tey ñu dem ba tollu position bi nag position bu ñu toll nga xam ne ñu nekk ci une position de puissance. kon ñun ñoo war a def totalement et entièrement. une intégration africaine purement africaine. voilà d'accord oui alors bu ko defee rek li ni mel tonton Fall tey jii l'histoire de Thiaroye 44 amaana bu ko defee rek sama classe gi wala sama masse bi sax ñu ci ëpp donc nettali rek lañ ci daal di am waaye tey jii ginnaaw bi ñu jàppalee ak lim bi nga xam ne moom la ñu réew France doon xamal boobu ba tey ñu naan donc entre 30 personnes dépassé wu ko mais tey jii bu fekkee ne dañoo ñëw ba ci lu mel ni livre blanc bi nga xam ne tout à l'heure yaa ngi ko doon wax donc ñu gis ne plus de 400 personnes donc ont été massacrées ci li nga xam ne moo nekk Thiaroye 44 boobu tey jii lan lañu war a mën a jàppandi rek ci li nga xam ne moo nekk histoire bi ni mel. parce que ba tey. ñi dee xamaguñ ñaata la parce que gaa ngi commencé seet te ñu ngi gis. d'accord. dama ni. ñi dee milliers la du ñaar du ñett ñeent. maanaam ëpp na 400 sax. yabee ñu yàpp France yàpp Afrique
moo tax mu ñaan ay 30 personnes moo dee ay 40 personnes moo dee dinaa la wax lu gën a garaaw. muy lan. xam nga Thiaroye 44 la ñu wax. oui mais dafa am yeneen kon les ballu Dakar 1940 fekk na le problème entre problème mu Angleterre ak France. d'accord France dafa bombardé Sénégal doo dégg la ballu Dakar yi. oui ballu Dakar 1940 la diggante 40. ak 40 ki ñaata ak 44 ñaata année la. 4 ans 4 ans. oui 4 ans yi bu France bombardé na fi rey fi ay nit mooy ballu Dakar yooyu. d'accord il faut que gars yi dem xoolaat histoire yi xam ne la France a toujours fait le mal aux Africains. toujours fait le mal aux Africains. c'est-à-dire bu ñu xëy rek di am ci Thiaroye 44 bii. oui day tuuti. kon am na lu précédé loolu. lu précédé yàgg na. depuis d'accord 18 ans ba nga ni France le mal la def Africains yi particulièrement au Sénégal parce que résistants yi ëppoon doole. oui France ak Sénégal ak Mali. Sénégal ak Mali boo xoolee ñi gën a résistant ñàkk xeex ak français yi ñoom la. d'accord ñoo gën a gëm ak Niger. oui ak Burkina Faso. réew yooyu. boo oui xoolee ñi contrecarré France li fi France rey ci ay nit torturé ay nit exilé ci ay nit kenn xamul nu mu toll. tey bu ñu yemee ci Thiaroye 44 bi rek baax na mais xam naa ni lii ma wax bu ñu ko defee. président yi àndandoo di jógandoo. yaa may dégg. oui fexe dañuy génne leneen lu gën a garaaw Thiaroye 44 bi. y en a beaucoup le mal. oui kon nous avons subir uniquement France teg ñu ko bari na. mais wax dëgg fii la ballu Ndakaaru yi. oui ñoo xam ne dañuy jógee Ndakaaru ba Tambacounda daw yoruñu daal c'est pas rigolo nag li ma wax dëgg laa la wax. d'accord ñaataa bàyyi seen alal France Dakar. ñaataa bàyyi seen i kër France Dakar ñaataa def yëpp bi ñu bombardé kii ñëw ñëpp dañoo génn dëkk bi daw parce que bu ñu dégg bal bu ñu dégg bomb. France ñëw ay indi ay canon bombardé ko mooy boo déggee yaa ngi naan ballu Ndakaaru yi. oui ballu Ndakaar yi moo wàcc ba Thiaroye 44 bi am ku la wax ni. ay 35 moo dee ku la wax ni ay 200 400 moo dee. ba tey nañu kon nay gas suñu gasee day ñu gis. maanaam daal li ñu war a mën a gis moo ëpp li ñu gis. bu ñu paree. oui nañu dem Tëngéej am na armée yu nekk Tëngéej Rufisque. oui am na armée yu fa nekk nañu dem gas ko. armée bu ñu yem biir Dakar rek de. oui bu ñu yem Thiaroye am na yeneen site yoo xam ne dañ ko war a seet France li mu rey bari na camp bu ne bu nekkoon Sénégal gii. dama dégg. oui 1944 camp boobu nañ ko seet même base gi nañ ko seet. d'accord Riao bii. oui Riao bii nañ ko seet. waruñu yem uniquement ci nu mu tudd. ci capital bi ci capital bi dem ci non ci Thiaroye 44. Thiaroye bi kese. surtout Thiaroye boobu. oui cimetière Thiaroye yi bu nañ ci yemee du ñu gis dara dañu gis dara mais lañu gis par rapport li am beaucoup. baloon Dakar ñaataa ca dee. yow bal nga ubbi ni mu toll. ñëw dal sa kër nga am crise cardiaque foofu la ñu faatu ak ñeneen. moo tax bëggoon naa Sénégalais yi. oui du ma nekk ma fi publicité mais dama bëgg ñu dem liiri moo nga bëtti Thiaroye Terre Rouge Thiaroye 44. d'accord ko bëtti c'est un écrivain camerounais. d'accord qui a beaucoup écrit sur le Thiaroye 44. parce que il faut que gars yi xam. parce que bu ñu yemee ci li Senghor defoon fii du ñu xam ci Thiaroye 44 dara. suñu yemee ci Abdou Diouf li mu fi def du ñu xam ci Thiaroye 44 dara. oui suñu Ablaye Wade ak Macky Sall li ñu fi def du ñu xam ci Thiaroye 44 il faut ñu dem au delà de Macky Sall au delà de Ablaye Wade. au delà de Abdou Diouf au delà de Senghor. dem ci yeneen intellectuel de hors pair et historien yu nekk Sénégal ñoo lay nekk ci Afrique. ñoo lay wan lan la fi français yi def mais suñu yemee ci ñeent ñooñu rek. oui ndax duñu xam ci France dara duñu xam ni France def Sénégal. duñu xam France li mu def Afrique. moo tax ma doon demander poliment au Belma. le président de la République et son premier ministre ñu dem creuser suñu gasee day ñu gis. d'accord l'histoire est là le mal est là les racines du mal je crois que vous savez lire nga les racines du mal. oui xool Kunta Kinte le Gambien. li mu ko sibir la. te am na ñeneen yu mu tudd tey. ci loolu lii président de la République et son gouvernement def. ñu ngi ciy sant yàlla bu baax ndax bu dul woon moom mu ñaaw mais ce n'est que le début d'un commencement. d'accord moo tax ma koy encourager di ko féliciter di ko remercier na continuer demain arrive. incha allah.
incha allah bu ko defee rek ci loolee ñu daal di dikk tontofal ci li nga xam ne moo nekk taxawaay bi maanaam jéego yi nga xam ne tey régime gu yees gi ni ki daaw donc ñu ngi ci rek daal di taxaw daaw également ci cérémonie bi ni mel gisoon nañ kàddu yi nga xam ne njiitu réew mi daal dina ko fay yëkkati waaye ren également ñu dikkaat ci li nga xam ne tey moo nekk discours bi ni mel daanaka sax mën nañoo wax ne akub coppite amu ci waaye la ñu mën a yaakaar rek mooy donc lii di avancement dina am par rapport ak li nga xam ne moo nekk suñu diggante ñu nag France jëm ci événement boobu nekk l'événement de Thiaroye 44 bu ko defee tonton Fall tey jii taxawaay bi nga xam ne l'état actuel wala le gouvernement actuel daal dina koy am jëmale ko ci li nga xam ne moo nekk cette histoire de Thiaroye 44 lan moo tax exactement nga jot wala lan lañ mën a jàpp ne moo taxoon nguur gi fi nekkoon moo xam mu nekk Macky Sall wala ñeneen ñi ko précédé. tuddal seen tur voilà donc lii ko dalee ci Macky Sall mi nga xam ne ci bu yàggul dara la fi jógee ñu daal di ñëw ci Abdoulaye Wade Abdou Diouf ba ci Senghor mi nga xam ne moo fi nekk le premier président lan moo tax taxawuñu woon exactement ci histoire bi ni mel. parce que ce qu'on appelle la poussée de l'indépendance. d'accord. français yi. oui. dañuy xool ko war a nekk président Sénégal def le président. ba ci Macky Sall mii ñoo ko préparé. oui. la poussée de l'indépendance la. moo tax mënuñu ci wax ñoom moo tax waruñu ci woon mënuñu ci wax. oui. tey leeral na leen mi ngi nii tey ñoom ñëpp ñu wàccee gouvernement fu ñu dem. demuñu France toog fa. oui. ce qu'on appelle la poussière de l'indépendance mu ñu defaral Sénégal Afrique parce que fañ tegoon Afrique tubaab bi ñu nekk ay sujet de France lu France bëgg ñu defal ko loolu la Sénégalais yi lànk léegi mais c'est un petit problème. ou bien c'est pas bien suivi tey même assemblée tey. bu ñu defee ouverture tey débat yi. dañu war na remercier gouvernement Sénégal bi féliciter leen encourager leen. d'accord maa ngi xool tey Thierno Alassane ak i mbokkam. opposants yi tey yaakaar ni engouement national la war a doon. d'accord tey képp ku jëleen parole war nga remercier président bi encourager premier ministre bi ni ko li ngeen def ànd naa ci boo nekkee opposant woon ko def waaye nag bay sew tànk ñun ñoo ko war a jiite. tey bi ñu demee bay ubbi El Malick Ndiaye waroon na wax féliciter encourager. yaa may dégg. assemblée bi ni ko nag ñu ngi Thiaroye 44 ñu ngi leen ci jàppale li féliciter. parce que lii engouement national la tey Thierno Alassane ca war na wax ku fa nekk député. taxawal Sénégal da nga cee war na wax tey encourager gouvernement bi man loolu laa gis. bu ñu encourager gouvernement bi bu ëllëgee bu ñu dem Sénégal gépp jóg. parce que tey lii du politique du politique de. c'est la république et la nation. république bi. kenn la ci Diomaye gënta njay kenn la ci Sonko gënta yey. ñun ñëpp ñoo ci yam. état la ñuy wax ñoo ko seere léegi. waaye nag comme république moo aayee te li Thiaroye 44 république la. lu ñu ci war a def ñoom ñëw taxaw ànd devant le président de son premier ministre. féliciter leen encourager leen ko mais gisoo benn opposant moo tax gis nga nañu bàyyi politique dafa am politique yam. la politique a ses limites. li état li république moom. bàyyi ko ak république bi la nation. d'accord la politique a ses limites day dem boo xam ni bu fekkee lépp lu ñu def da nga koy politiser. parce que comprendre tu n'as rien compris absolument rien compris. tey da doon rafet ñu gestu gis Thierno Alassane Sall ci ginnaaw président. ñu gestu keneen beneen depuis beneen Amadou Ba ci ginnaaw président. Amadou Ba la Rada Gargote ak keneen ak keneen ci ginnaaw président. on l'a pas fait. tey jii tey dañu war a xam ni tey normalement il devait être là-bas. parce que nag politique aayewul une nation moo envoyé. une république bu moom boppam ñu massacrer ay citoyens. d'accord massacrer ay africains. tooñ leen liggéeyloo leen rey leen. te ñépp xam ni la France n'a pas participé à la guerre parce que France amul woon. chaque jour laa koy wax te dama koy assumer nañ ma woon France ban ville la gagné wala ban quartier la gagné bi guerre bi amee France nekkoon. y avait que les drapeaux allemands ñu doon flotter France. administration allemande moo fa nekkoon. militaire allemande moo fa nekkoon où trouver la France. ailleurs. la France n'a pas participé à la guerre africains yi dem participer guerre bi. ba jàpp ba gagné guerre bi France ku ne war di leen rey. foofu question bi foofu la nekk nekkuñu rey nañ leen parce que dañ leen war a rey lu tax yow nga ñu nangu sa réew bokkatoo amatoo réew. parce que réew bu demee amatul langue. amatul drapeau amatul administration nekkatul réew. bu demee amatul langue. amatul administration amatul état. yaa may dégg. nekkatul réew. la France n'a pas participé à la guerre man maa ko wax. 39-45 France n'a pas participé à la guerre parce qu'il y avait pas la France. Il y avait que l'Allemagne élargie. D'accord. L'administration allemande la woon. Oui. Drapeau allemand moo doon flotté. D'accord. yaa may dégg ba. Oui. langue allemande lañ fi doon làkk. gis nga ay Strasbourg yi yooyu yëpp comment ñi ñëw africains yi ñëw
xeex ba joxal leen seen doole. ñu nax leen torpiller leen rey leen génn yaakaar ne loolu am na ngor wala fula ak fayda. africains yi ñu war a xool seen bopp. bañ cee xool politique autour du président de la République. ñu régler problème bi une seule fois pour toutes. te lépp lu ñu ci war a régler dañ ko war passer par France te li ma dul accepter mooy. ëllëg bu ñu koy def benn président bu nekk CEDEAO. da nga war a ñëw toog parce que affaire dépassé na Sénégal yëfu Sénégal de. yëfu CEDEAO la majeure partie des états CEDEAO yi bokk nañ ci affaire rey nañ seen mbokk wala rey nañ seen maam wala seen nijaay. kon xeex bi dañ ko war a bokk mu leer dafa war a leer. mën nañ leen a baal mais duñ ko fàtte. mën nañ leen a baal. pardonner sans oublier. non mun fàtte mun ñu ko def. d'accord. parce que c'est un mal. parce que boo xoolee bu ñu demee ba un tubaab di bind la racine du mal ah. waaw reen yu bon reen yu ñaaw reen yu bon reen yu soxot la racine du mal moo lay prouver que. loolu dañ ko régler mu jeex une seule fois pour toutes. moo tax ma leen encourage di leen féliciter. voilà. alors mu ngi noonu bu ko defee rek am internaute Allô Sénégal ñu daal di partager waxtaan wi ci nu mu gën a yaatoo les nouveaux venus également bu ñu fàtte benn yoon li nga xam ne donc moo nekk abonnement yi bu ko defee jolaa di laal li nga xam ne moo nekk la cloche donc de la notification am internaute Allô Sénégal day baax également tonton Fall tey ci li nga xam ne moo nekk suñu taarix maanaam ci suñu histoire ci suñu ay école donc moo xam mu nekk ci li nga xam ne moo nekk étape première bi mu nekk l'école primaire ba tey ci li nga xam ne tey moo jëm ci wàllum lycée yi est-ce que exactement également on nous a appris li nga xam ne moo nekk cette vraie histoire de Thiaroye 44 parce que lu ci bëri dañ naan ñi nga xam ne loolu la ñu waroon jàngal ak li ñu jàngal dafa nekk ñaari mbir yoo xam ne lu wute la. xam nga sa Thiès gi donc. oui dafa am benn CM boo xam ni CM Riawo la tudd. Riawo waaw régiment boo xam ne régiment français la. oui régiment infanterie Afrique de l'Est et Madagascar Riawo am na fi ba tey benn CM boo xam ni Riawo li ci bind moom lañ ko tuddee tey sama doom bu ñuy dafa jàngee. bu ko premier cours am dañ koy jàngal lan mooy CM bi ñu ne ko kii kat tubaab bi fi nekk ni duma sa maam ak yow sa maam ak rey sa maam yi ñoo ko moom lañ ko tuddee. d'accord moo tax il faut que ñu xoolaat li ñuy def. oui mun ma concevoir ay maire nekk fi conseil départemental nekk fi ñu benn ab CM boo xam ne ay sénégalais ñoo fi jàng ay xale yu ndaw ñoo fi jàng. mu tudd Riawo jusqu'à présent. ci loolu moo lay xamal ni. la poussière de l'indépendance reste encore parce que les sentiments yi nga xam ni français yi dañ koo am Sénégal dañ ko am ci à l'égard de la France moo war a dañ parce que sentiment de faiblesse la on est faible devant un tubaab ça ne devait pas être man nag bokkuma ci. d'accord bokkuma ci ñooñu waaye ñi nga xam ni bu ñu tëriwul bu ñu liirul Paul Valéry wala bu ñu liirul Paul Valéry duñu kontaan. d'accord bala sénégalais bi gën a kontaan mu bind benn phrase tubaab bu doy waar selon Paul Valéry wala selon diw wala selon diw. ana ko ci Barama Fall ana ñeneen ak ñeneen yi. ñu dem ba fii ñu toll tey. bi fi esclavage jógee léegi kenn xamul lan la. Thiaroye 44 ak léegi parce que nag 81 ans. ñu tag di am CM Riawo ici au Sénégal. fu ñu ko am Thiès dëkk Rifi dëkku bañkat dëkku Kaañ. dëkku Lat Joor dëkku keneen ak keneen. muy am CM Riawo. maire bi di ko gis. préfet di ko gis. gouverneur di ko gis. président conseil départemental di ko gis. inspecteurs yi di ko xool. IA bi di ko gis IDN bi di ko gis. extraordinaire. d'accord te li xew Sénégal nga xew Thiès moo xew ci territoire Sénégal bépp. foo dem seen tur nga fay fekk. seen i sant nga fay fekk. seen i rii nga fay fekk. oui. loolu dafa war a dakk moo tax may demandé président Ousmane Sonko le premier ministre. bi mu nekkee maire dafa tudde woon rue yëpp da koo changé woon daf ko tur rue sénégalais ak africain. oui yaa ma dégg. benn préfet nekkoon fa Macky Sall jox ko ordre mu lànk. est-ce que léegi problème fu mu toll léegi. na bien vrai que du maire. oui mais na imposer maire bi en tant que premier ministre. yaa ma dégg parce que c'est lui le chef de l'administration en tant que premier ministre mu wax maire bi ñu delloo baptisé yi ko baptisé woon ñu delloo tur yi foofu. dama dégg parce que nag préfet boobu ba xam dina ca delluwaat am du ca delluwaat ba xam bu ñu ko tuddeewaatee suñuy maam. ak suñuy mbokk préfet dina lànkam du lànk xam nga problème bi fi mu nekk yomb na. ku amul turu maam doo bëgg ñu tuddee tur sa doo tudd wóor na ma ni bu fekkee damel maa ngoone mooy maam. suñ tuddee bu ñu tuddee Jéeri Joor Ndella rii du ko dindi. d'accord. waaye loolu moo extraordinaire. oui. est-ce que l'administration sénégalaise bi
surtout les territoriales. dañ leen di bàyyi ñuy def lu leen neex. un maire bi nga xam ni dafa woo conseil maire bi. li leen nañu def lii ba ñëpp d'accord ko nga génn ko xam ñu ko doo ko fi defee dal na Ziguinchor. am na feneen am na fii am na Thiès gii. Riao ngi fi avenue Caen ngi nii te li gën a extraordinaire avenue Caen bi. dafa jàkkaarloog stade de Lat Dior le monument de Lat Dior. nan la Caen ki nga xam ne moo rey ñoo rey seen dëkk la ñu rey Lat Dior lañu ñoo fa dëkk ñoo rey Lat Dior. tey nga wut benn avenue bi tudd ko avenue Caen ba pare jël Lat Dior teg ko foofu c'est extraordinaire. man leen dañ ko tuddee Kaañ avenue bi maintenant avenue Kaañ la war a tudd parce que Kaañ def na fi lu bari bari. un guerrier un responsable te li nekk Sénégal li nekk Thiès moo nekk Dakar moo nekk dëkk yépp ci Sénégal. waaw loolu suñu bëggee tubaab bi joxuñ suñu gëdd. ñoo jox suñu bopp dëgg xam nga da am ñaar yoo xam ne ñu diggee ci bokkul. fulla ak fayda ñu dañ koy boole te bokkuñu. fulla yomb na ma fayda jafe. fulla ku ne am nga fulla mais fayda jafe. nit day am fayda. fayda am solo. fayda dafa am solo ci nit. fayda bi mooy am benn rue. benn avenue benn école. benn lycée benn université boo xam ne war na tuddati koo xam ne tubaab la. loolu nag même bu sa maam nekkee tubaab nga nekk métis nañ ko dindi. nañ ko dindi parce que donc vous n'êtes pas un bon sénégalais de bon teint. nañ ko dindi man loolu laa gëm. te loolu réew mi bu ñu bëggee mu dox foofu lañ koy teg en ce qui me concerne Thiaroye 44 je défie à quiconque. il faut que africains yi nga bokk ñëpp impliqué ci. fexe ba su leen neexee sax ñu koy def rotation su ñëwee Mali bu ëllëgee ñu dem Burkina Faso. bu jógee Burkina dem Niger tey di ko fa feete. mais dafa il est temps que ñu feete feet gi parce que tubaab bi rey na fu ne. un africain. tubaab bi rey na fu ne un africain un guerrier un héros tubaab bi rey na ko fu ne. héros boobu mën ki jël par référence feete Thiaroye 44 bi. le mal se soigne par le mal. on peut pas continuer comme ça laisser les Français ñuy décider à notre sort. bravo le président et son premier ministre. que Dieu les protège. allahumma amiin am na solo bu baax a baax yaakaar naa ne cérémonie bi yaatu na yaatu goo xam ni kàddu yoo fa jóg rek daal dinay bëri waaye tonton Fall dañ ci àddu rek jëm ci ku ci mel ni donc ki nga xam ne moom mooy Thierno Birahim Gueye ñu gën koo xam ci Gueye Para moom nag la mu wax du leen lu dul tey jii li nga xam ne moo nekk xaritoo wata yàq li nga xam ne moo nekk dëgg ji maanaam daal en d'autres termes l'amitié ne doit pas étouffer la vérité neen daal lu ñu xaritoo loolu warta mën a tax tey donc dëgg gi ñu jël ko di ko nëppal. moom dañoo rey maamam. d'accord moom ñi ñu rey ci maamam ci la bokk. oui. la Gueye Para boobu nga wax noonu. oui maamam daa bokk ñi ñu rey. d'accord. moom am na ci kaddu. oui. am na ci kaddu bu baax a baax a baax. d'accord li wax muy dëgg. bu ko defee ñu teewle ko rek tonton Fall daal di dellu si waat ci li nga xam ne moo nekk waxtaan wi baaxee ko internet yu Allô Sénégal. li nga xam ne def nañ ko sunu maam ñoom defuñu lu dul di laaj seen àq ak seen yelleef te loolu nag je pense que c'est la partie visible de l'asper nit ki boo la jël fleur joxoo ko fleur lu dul nga boom ko ci loo xam ne àqam ak yelleef la donc c'est Thiaroye dafay mujj nekk symbole d'injustice l'amitié encore ne doit pas tuer la vérité nañu waxante dëgg xoolante ci ay biir bët man tout juillet passé président de la République Emmanuel Macron woo na ma ñëw ba fa pour waxtaan ak moom ci sujet France ba tax mu jël ma ne ma yaay sama invité d'honneur ma ñëw toog vraiment Sénégal yëpp di ma seetaan ak adduna bi man du ma gëj France parce que tout ce temps dañ may invité ci ma fay def ay gerbe de fleurs ak mbir yu mel nii kon bu lii amee tey président de la République jël ay initiative woo ñu mu ngi noonu loolu nekk kàddu yi nga xam ne moom Gueye Para mi ñuy wax tonton Fall donc Gueye Para bi sax déjà bëggoon est-ce que mën nañoo xam lan moo andi tur bi ni mel. c'est lui non c'est un militaire. d'accord c'est un para. oui. dynamique efficace. d'accord un sous-officier. oui. qui faisait bien son travail. moo tax ñu tudd ko Gueye Para c'est un parachutiste. d'accord. Gueye Para mii. oui. maam mooy président association des petits-fils des tirailleurs. d'accord moom mooy président bi. d'accord day dem France lu bari. pour xeex ci xeex bi. li muy wax am fu mu ko teg bëkk dem rek la ko Macron recevoir. mu wax ko ñett dëkk yu wóor ping. te xam nga tubaab tax mu am solo. lan moo tubaab boo ko ragalul la lay bëgg. oui. soo ko ragalee da ngay wóoree nga. tubaab boo ko ragalul. la lay respecté. tubaab donc bu ko ragal da nga koy boo ko ragalee rek. oui du la respecté. mooy boo ko ñimee di wax moom dëgg rek mu respecté la. c'est un grand homme Gueye Para. parce que moom moo créé association. des petits-fils des tirailleurs. très important. oui. parce que il faut ñu rappeler
li xewoon démb pour mën a jëm kanam soo xamul sa ginnaaw sa kanam du leer repère dafa am solo. oui. te Sénégal loo ko mën a waxal am na ay retombées négatives de mais ci kaddu ak jëf diggante dund ak dee ñàkk jom xaju fi li sama maam doon wax la jor ngoone laati damel maaw ngoone. oui. yaa ma ne bëgg du mat ngor mat waaye bu fekkee sa bëgg-bëgg léegi sa bëgg-bëgg ëpp na sa ngor du mat. te diggante dund ak dee nag wax dëgg yàlla ñàkk jom xaju fi tax dafa gaaw. d'accord ci yooyu Sénégalais yi la ñu war a jàngal suñu doom yi ak ñu jàngal ñu ko mais ce que nous avons été trompés par la poussée de l'indépendance là. parce que ñooñu ñi fi nekkul yëpp ay président ay tubaab lañu ay tubaab lañu. ñu bëgg ko ak ñu bañ ko. leur peau est noire mais leur sang est tubaab. man daal seen deret ñuul na waaye seen deret moom tu deret. jëfin oui jëfin yi ñu jëfin yëpp jëfi tubaab la. nekk une règle de subordination. La poussée de l'indépendance, une règle de subordination. Tout ce que nous avons arrivé aujourd'hui, c'est à part de 1960 ba 2012, 2024 bii. Ça ne marche pas. Mais lépp dina arrêter. oui. Parce que bëgg naa ñun suñu gouvernement bi fi nekk. suñu cat duggul te ñu bàyyi wax ci ñoom seen kaw lu ñuy def nañ ko lijjanti ci suuf di liggéey bu normal. oui. dëgg rek mooy am bëgg nañu réew mi. gëw nañu réew mi mais su ma sañoon ñoom ñuy wax li ñuy problème bu ñu am ñox ko ci suuf. gën ko génne ci biti bi parce que ni ñu topp France ngi nii. en face de nous représenté par Macky Sall. ñëpp xam nañ ko ñëpp xam nañ ko. nous ferons en sorte que lii ñu suñu projet bi yëpp day échouer. ndax bu projet bi jàllee Macky Sall du am sens. c'est pas Macky Sall tout simplement il y a d'autres yoo xam ne dañ leen fabriqué par les Français avaient fabriqué lorsque DG bi ñuy immigré. autoroute bi j'étais le rédacteur nu mu tuddati maa nekkoon rédacteur kii bi man la journaliste yi interviewé. d'accord man leen j'ai pas vu Macky Sall nii l'autoroute. autoroute bi gisuma ko gisuma Macky Sall ki fabriqué autoroute bi laa gis Ablaye Wade. oui. tey itam Thiaroye 44 ba tey jii ñi jàppale France. waxul dégguñu imposé wuñu France dara. oui ñooñu laa gis mais gisuma Thiaroye 44. d'accord tubaab bu amee fulla ak fayda ñëw jàkkaarloo Sénégal massacre les Sénégalais les Africains parce que am na noir yu ñu ci jàppale. naa la wax benn affaire. muy lan amul benn bal boo xam ne bii. oui. benn bal boo xam ne tubaab moo ko tiré. bali tàkk yépp noir yi ñoo ko tiré. kon. oui. war nañu xoolaat suñu bopp la rey na Lat Joor Ngoone Latyr. la Jéer Joor Ndeela rey Samba Lawbe ak keneen moo dikk fii Maba Jaxu Ba gis nga ko. oui. c'est-à-dire que il faut que ñu xam ñan lanu ak pourquoi ñu nekk fi exister fii. pourquoi l'Afrique. il faut ñu xam ko. ci pertinence am ci misérabilité am et sa valeur d'opératoire nan lañu procéder. c'est ça qui est important. on ne peut pas laisser les Français particulièrement les Africains les Occidentaux. particulièrement aux Français. lu leen neex asir lu leen neex def lu leen neex am. loolu ça ne passera pas. avec Falmao ak lu mën a am. mu ngi noonu ak lu mën a am waaye lañ ca mën a jàpp rek bokk na ci kaddu yi nga xam ni moom njiitu réew mi daal dina ko fay yëkkati donc daal di réaffirmer li nga xam ne moo nekk la nécessité de transmettre ce pont essentiel dans l'histoire aux générations futures daanaka tontu Fall kaddu yi rek mooy daal di dellu si waat ndax lu ci mel li ni mel également kii di Mouhamadou Mamba Guirassy tamit donc fare ci li nga xam ne moo nekk wàllum njàng ak njàngale mi daanaka kaddu yooyu la daal di yëkkatiwaat te nee na également dinañu veiller bu baax a baax à ce que li nga xam ne moo nekk la vraie histoire ñu daal di koy jàngal tey ñi nga xam ne ñoo nekk suñu ay doomu réew. gis nga. oui. wax ji bari na jëf ji néew na. léegi mu def fi ñaari at moom. oui. nañu wax lenn loo xam ne bind ko loo xam ne jëm na ci. Thiaroye 44 tubaab yi li ñu jàngal dañu war a jàngale Thiaroye 44 kii bi dañu war a jàngale Lat Joor Ngoone Latyr lépp ci CM1 ba terminal. d'accord. dama ji xanaa xam ne Lat Joor da ci war a def ay thèse. Maba Jaxu Ba dañ ci war a def ay thèse. oui. Cheikh Amadou Bamba dañ ci war a def ay thèse. Cheikh Ba nu mu tudd Maodo Malick dañ ci war a def ay thèse. Kaañ mii dañu war a ay thèse ci moom mais bu ñuy bind ay les soi-disant intellectuels bu ñu bind ay thèse dañuy dem jël tubaab yi wala ñu ay référentiel de français y a des africains référentiel de français am na fi yaana trop su ma gisee nit di bind ci Senghor thèse di ko bind di ko adressé Senghor wala keneen ko xam ne Senghor moo la formé ça me fait extrêmement mal très mal. d'accord. très mal mosoo dégg mukk kenn jël thèse am fii dama ni. bind ci Omar Diop Blondin
bu fekkee ni dañu bëgg tees bu normal Omar Diop Blondin doy na tees. mais bind ci tubaab yi yaa may dégg. ci Karl Marx Paul Valéry Drum ñooñu la ñuy bind ñoom. selon diw ils n'ont absolument rien à nous faire apprendre. C'est ça la vérité. Il faut que chacun Sénégalais, particulièrement africain, chacun doit prendre sa responsabilité dignement et fermement xam moom kan la moom fekk xamuñu kunu fu ñu jëm du leer. xam boo xisee xam yaay kan di nga am ay points de repère où passer pour aller de loin. mais fekk xamoo li nga doon. booy dem fi nga taxaw da nga ko war a xam fa nga jëm da nga ko war a xam noo fay demee da nga ko war a xam. mais fekk xamoo fi nga taxaw fan la. fa nga jëm xamoo ko. noo fay demee xamoo ko. mënu réussir loolu moo ñu arrivé waaye suñu demee nag ba jàng nag tubaab bi massacré tubaab bi def fii. jàngale comptoir jàng li ñu def Lat Joor jàng li ñu def keneen ak keneen ba pare. der na dem ba Afrique du Sud xool Caka Sulu Nelson Mandela référence la il a refusé au tubaab yaa may dégg. ñooñu ñëpp boo demee ba Malawi ba Tanzanie ñooñu ñëpp dañoo xeex tubaab yi. mais Afrique de l'Ouest croiser les bras tubaab bi torturer leen tànnal ko seeni président guider président ñu ko def lu leen neex. ba tey nag yàlla def na am nañu nag ay nit yu yeewu nag yu bëgg a ñëw nag pour régler problème bi nous comptons beaucoup sur eux. D'accord. Nous comptons beaucoup sur eux. te bu ñu décevoir dañu am lu naqare. n'a pas le droit. oui. dama ni. ce binôme là amuñu droit recevoir ñu. en tout cas tey dañoo ànd wàccandoo ci benn oto. dama ni ce binôme là amuñu droit recevoir ñu amuñu ci droit. d'accord amuñu benn droit ñoom ñuy recevoir. amuñu ci droit suñ ko defee. Sénégalais yu bari dina am lu leen naqari. parce que ñoo toogoon fii ni Sonko mooy Diomaye mooy Sonko. waaye dinaa la xamal benn affaire bis bu ñu lii ñuy liggéey nii gars yi am ci ñoom yaakaar. bis bu ñu ko tasee dañ am lu leen naqari. man du ma leen ko baal mukk man Fall Maw laa man sama bopp laa xam xaw ma keneen. man du ma parparloo du ma char bi parparloo tëllu ma ci parparloo. man grand boobu laa xajuma ci simis du ma parparloo mais gëm naa ni Sénégal position bii ma jël. bu ko Sénégal yëpp jëlee ils sont obligés d'aller ensemble. c'est une du ay demande wuñu c'est une obligation c'est un ordre il faut qu'il exécute totalement et entièrement sans hésitation ni murmure nous sommes leur autorité. ñun ñoo leen di commander parce que ñoo leen fal. dama dégg. les réclamations permises lor léegi leen may tam bu ñu àndee ba pare rek am nañ droit lu tax ngeen di ànd boobu man Fall Maw dinaa mën a tontu. bis bu ñu àndee ñoom ci jàmm ak salaam. di demandoo di ñëwandoo bàyyi wax ci kaw lu xew ñu def ko ci suuf. bu ñu posé question bi lu tax nga bëgg ñu ànd dinaa leen li tax ngeen bëgg ànd ndax gars yi dañu am yaakaar ci yéen mag ñi xale yi jigéen ñi góor ñi même animaux yi di am yaakaar ci yéen gàncax gi am yaakaar ci yéen gerte gi fi am ren dafa mos a am. xool ne yàlla ni mu tawee jàmm fu mu am yàlla taw fa. kon ñoom dañu yoreel te ñu ñëw seen kilifa. kon ñëw seen kilifa nag bala ñoo droit ni lu tax ngeen ñu def loolu yi nañu exécuter ba pare sans hésitation ni murmure. L'autorité kay doon est entièrement responsable nous sommes leur autorité nañu obéir ba pare ci ànd bi à ce moment là ñu laaj tax ngeen bëgg ñu ànd. d'accord man Fall Maw moo tax man ñoo lànk da ngeen di ànd voilà. oui en tout cas mu ngi noonu bu ko defee rek fi ñuy jeexalee ci ponk bi ni mel tonton Fall moo nekk ni ki ci suba maa ngi leen ko doon fàttali moom mii di donc Cheikh Omar Diagne nekkoon ca la nga xam ne moo nekk bi président nekk daaw heure bi donc il était présent ci cérémonie bi ni mel waaye ni ki ren donc nekkatu fa ginnaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko bi même événement bi jàllee ay fan.